ma jindi la ba nga raw ñu jang ñu na qultu bala ya rabbi ñu ko hakay yow suñu borom ñu ko alam ajidka a'ilan fa aghnaytuka ndax fekku ma la won ngay ku ñak ma omalal la ndax li nga am doy dal ñu na qultu bala ya rabbi ñu ma ñu ko hakay neena ma alam ashrah laka sadrak ndax ubbi ma sa gën xam xam yi tabbi ci ñu ko hakay mu ni wa ba'atu anka wizraka ni doon diisal sa gannaaw ci luy niru bakaar mu naa mu ni ko ma dindi ko nee na qultu bala ya rabbi nee na mu ni ko alam arfaa laka dhikraka ndax yëkkatiwuma sa tur sa tur di ànd ak sama tur ci tuub di ànd ak sama tur ci liqaam ànd ak sama tur ci nadd ànd ak sama tur ci taaye ànd ak sama tur ci tasab nee na mu ne akay mu ni ma daawudi amu ko suleymaan amu ko zakaria amu ko ma nga mene du leen ñee yonent bi ni su ma yëgoon du ma laaj yàlla la ma ko laaj dakk dul yàlla rek bu la wax sa bopp mu manqué même sa way jur bi nga juddoo ci la mën a commencé di la wax sa bopp yàlla nag ca tomb ba waaw ca tomb ba ca ruu nga lay commencé waaw ku dul yàlla rek bu la waxee sa bopp mu manqué même way jur bi la jur bi nga juddoo ci lay commencé wala dañ la ëmbee ca tokkentu ma ne ba lay commencé waaw wala ca ruu nga ba mu ko bindee di la ko wax ba bés bi ci kon da ko mel ni saar yi saar yi mu commencé ca moom laa boole laa boole nga xam ne ko fi mu ngi dem de tafsiru suratu alam nashrah wala suratu sharhi makka la waat juróom ñetti aaya la ñaar fukk ak juróom ñaar la ci baat téeméer la ak ñett ci xaraf bismillahi rahmani rahim suñ borom ni alam nashrah ndax ubbi lu nu laka ñeel la yow mohammad sadraka sa dënn hakay ay xatfaal naa def nañ ko ne benn ngook bu ñu ko mayati ubbi nañ sa xol yaatal nañ ko nooyal nañ ko ba nga gëm nango nga waar am nga xam-xam nekk nga yonent dégg nga sunna loolu mooy charhu sadr loolu mooy dënn bu ubbee ko anas ibnu malik nee na anna rasulallahi salallahu alayhi wa sallam ataahu jibril alayhi salaam wa yalabu maa alxilman fa aqadahu fa saraahu fa shaqa an qalbihi fa staxraja فاستخرج منه علقة فقال هذا حظ الشيطان منك ثم غسله في قسط من ذهب بماء زمزم ثم لأمه ثم أعاده إلى مكانه وجاء الغلمان يدعون إلى أمه أي ظهره فقال إن محمد قد قتل فاستقبله منتقع اللون قال أنس وقد كنت أرى أثر المخيط في صدره أنس هنا ينتبه بما خلل nee na la ànd ak xale yi di fo Jibril ñëw nërneel ko ci kaw benn xeer tëral ko xar dënn bi génnee ca benn lumb bu ñëw ko ni ceru cheytaani ci nit a ngi nii dina ni ko xër lu sànni nee na raxas ko ci ndox moo xam ne nii ñu ko jëlee ci zamzam nee na xale yi mu àndaloon daw woo xalimatu saadiya nee na bi mu ñëwee dajal yonente bi alayhi salatu wasalaam keroog boobu ñu ubbee dana mboobu raxas ko moo tax lenn lu bon ñëw ci dënn yonente bi alayhi salatu wasalaam leer rek ci nekk ma bàyyi ñetti ñi ci def waaye ñoom ba ñu waxee ba nag mu ne maalil xaaju bi si waal fir day fi in adaloo nee na nag jaam yàlla yi ñi nga xam dañoo jaam yàlla dal ñeel li dul firdaw si in adaloo mooy huitième étage dégg nga mu ne wa in afo afwata mu fekk dañu pakka saluna wala ñu jóom para bu xabaar yàlla borom mbaalel dana leen mbaal lu ñu def bu ñu demul huitième étage yi leen dem ci étage ñi ci def ndax ubbi lu nu la lakk ñeel la sadra ka sa dënn wa wadana musipil anka wàcc la wisraka sa diis yàlla jéggal nga la sa bakaar bu jëkkër bu mujj jàngal nañ ko am ñu ne mooy yi mu jum moom am ñu ne mooy yi mu fàtte waaw am ñu ne bakaaru xeet wi lañu baafal ko ko moom moom ñu nañ ci wax alayhi salatu wasalaam ñu dafay tiisoo ba mel ne moom moo ko def wa wadanaa mi sipil an ka wàcc la wisraka sa diis wala sa bakaar alladi ba nga xam ne an qada diisala na wëhraka sa gannaaw yamunu ca wa rafaanaa ñu yëkkati la laka ñel zikraka sa tur abi saidil xudri nee ne jëlee nañ ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam
أنه سأل جبريل عن هذه الآية ورفعنا لك ذكرك بيالني يننتي بي يكتلنا لسطول يننتي بموني جبريل لاجلنا يا الله ورفعنا لك ذكرك ميلان يكتلنا لسطول قال قال الله عز وجل إذا ذكرت معي say borom ni ko fuma tuddi sama bop tuddi la bolé lak sama bop lolé yékkiti dima yékkiti su tur ibn abbas ni yuridul adana wal iqama wat tashahhud wal qudwata ala al minbar nodga liqam ga tayja khutba ga turam mo ci feñ moy wa rafa'na lak dhikra khatabata nena rafa'a allah dhikrahu fi dunya wal akhirah yalla yékkitil na yenen ci bi turam ci adina ak al akhirah fa laysa khatib amul fi khutba ولا متشهد امن كيتايا ولا صاحب صلاه امن كيجلي الا ينادي اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله مودول دانا واخني اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله جلوا على نك لا حسن ثابت في دالي يامبني الم ترى ان الله ارسل عبده ببرهانه والله اعلى وامجد اغر عليه للنبوه خاتم من الله مشهود يلوح ويشهد وضم الإله اسم النبي من اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجل له فذو العرش محمود وهذا محمد يقول لي يومين جامن با جوكو الله يلير تمو يلنج يقول لما دف لولنا الموكرة تتد موصخة لين انت بنك يننت تموام لمجي يني يننت يتم yenen dibi ku ñuy sédé ak magam la ëlëk ci kanam yalla yalla jël turu bopam jël turu yenen ci bi tek ci bu julli juroom ku nekk yenen ci bi feñ ca yalla xaar turu bopam tuddé ko yenen ci bi alhamid turu yalla ci lañu jëlé muhammad kon dal fa jël arsh mahmud wa hada muhammad kabaram arsh shant dal moy muhammad alayhi salam wa rafa'na laka dhikrak mu ne ko nak fa inna ma'al usri wir na ni and na ak jafeñ jafeñ gu nek yusran ak yom man dal xawma fu may jele tebeski da nga fa ne o fa neewul won do xalat tebeski kon ne gogu yom la wax gogu nga meena wax ne xawma fu may jele tebeski amna ko yor ay milliards do hopital kon jafeñ jafeñ ba yom nga ci bis amna ko xamni ki du gis fako bu jotone ci ay beut sant am go xamni ki du deg ko ko jotone ci ay nop sant am go xamni ki may yatu man ci bamne te gëno ko nuy no juddo ko tax fa inna ma la usri jafagn jafagn bu nek and na ak mom yusran al yom yeren ci be ko fini yeren ci bi abashiru faqad ja'akum al yusru lam yaghlib usrun yusrin mu ne dekk len yalla andil na len yom ñu na mu ne te bu la andile jafé jafé ba ngay jambat jambat goga yomb la na amna fakan mu fa yegon do to jambat te ya nga yaakar ci kanam te no la nga yaakar ci kanam du tass yaakar bobu yomb la nek gi fi nek man ko jambat ak yomb la mu ni ñaari yomb yomb yi nak ben jafé jafé bi mënu leena nak inna ma al usri yusra inna ma al usri yusra muneti inna ma al usri wirnani andana ak jafé jafé bu ne yusran ak yomb kon fa ida faragta bo tekliko ci julli yow yenenbi sallallahu alaihi wasallam fan fot nga sonni ci ñaan yalla nak mu dimbali la o fa rabta nga xemem ak di toraxu ila rabbika jëm ci sa borom wa ila rabbika jëm ci sa borom farigat xemem ko ay lay jubul nga nan wa farigat nga xemem ta toraxu ila rabbika jëm ci sa borom suratu tin makka la wacc wala madina jëm ñetti aya la بسم الله الرحمن الرحيم جبرنا والتين ما نجنشي فيد وزيتوني أك أوليف وطول سينين أك طول سينا خير وموسى تخوان دو حق يالا ياري غرب يمجي كتو دو سيد منينت بي فاك لباري جنيت طول سينا خير ودفو دين دين باتو يالا mata yalla fam fank ko wa hada al balad ak mi rew di makka al amin mudi muñu wonul rew muñu may securite neena man ci giñ man yalla yalla ngay giñ mané la khat khalaqna bin min al insan nit fi ahsani taqwim ci gem jaarafati mala
bu ne ci melni pirimi bind nañ ko ci rafetu melo ndax gëm yalla la indi walé won kéfa raxu ci su fekke dafa ñew nak ñu yar ko ci diiné mu mag ci wéy ci lolay ñuy ba dé ngeen nga dé wala bok bind na ko bind bu jekk mu gëm ma selal bind ba ak melo and di wéy ba faaw su fekke daf ma wéddi nak suma radatnahu top ma délo ko asfala safilin ci gën ja soufey souf ya ko benn pili la wala laqad khalaqna bininu al insana fi ahsani taqwim ci gën ja rafet forme ci khalelam mu bare dole suma radatnahu lu delawat ko ci magatam asfala safilin gën ja soufey souf uy dox jige yat benn la kinayatun anil haram lolu dakenta la ci magat wada fa ak doye di wa illa alladhina amanu li fi ne nak gañu gem ñom wa amilu salihati te ñu jëf yiw falahum yalna len ajrun yal ghayr mamnun burul aj dag da lu ma tax nak ñu bare nak xalat nañ insana min yani fi ahsani taqwim ci gem ja rafet farmu ñu delo ko ci gem nga ci bir xal ba mu la tudde farmu bu rafet su maradat naaw top lu delo ko ngeen gemul asfala safilin ci gem ja soufey soufey nak bo le ngeen di dugg ci safara wa illa alladhina amanu way li fi ne nak gañu gem ñom wa amina salihati jif yu falahum yalan ajrun fay yon ghayr mamnunin budaj dag nak budul aj dag mune fa may kadibuka do la fet lo yow muhammad ba'du gannaaw yi yalla wax ci nit do la fen lo bidini wala fa may kadibuka du fen lo yalla bidini ci bisu fayba wala bisu penci ba ak bisu dekki ba ludul rek ko xamni ki namna alako ani sallahu khana du yalla bi ahkamil hakimin moy atti atti kadi أحكي وأنا عن ذلك من الشاهدين اقرأ ولا سورة العلق أنت تدي سورة اقرأ دي تدي سورة العلق فكي آية لا أك جرم ينت jurom ñaar fu ñaar la ci baat ñaari téwé la jurom ñett ci xaraf muy saar yi jëk wacc ci alquran muy jëk wacc ci alquran jëlé nañ ci aisha muy mu'minin radiyallahu ta'ala anha qalat awwalu ma budi'a bihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min alwahyi arru'ya salihah wa li muslim arru'ya sadiqa fi nawm fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi ثم حبب إليه الخلاء فكان يخلو بغار حراء يتحنث فيه وهو تعبد الليالي ذوات العدد قبل أن يرجع إلى أهله ويتزوج لذلك ثم يرجع إلى خديجة فيتزوج لمثلها حتى جاءه الوحي سنة عائشة نانا يننتبه لمجكن بدف لجك ميجس ملاكا أم نجرم بالنوار وخمني من جنترك لفينك دق numu gënt rek bu yaw wa tek ci bëtam nim tege bëtam ci fajar mu dal di sopp nit ñi ma nga daal ñeeti ci suñu wax gharu hira di fi jaamu yalla suy dem da nan soxna ci jox mu yobbal lo xam dana ci mos di lek lene mu jox ko yobbal mu dem am fi juroom ñetti fan lu del ci kërëm dem le mu jox ko yobbal mu dem am fu ci fan ak juroom bu yobbal ba jexé mu delu ci waat ba am dem mu bëss rek nana fa jaa'u al-haqq wa fi ghari hira'in deggu yalla ga wacc ca mom ta ma nga ca ghari hira deggu ga moy lan fa jaa'u al-malaku jibril moko ñewal fafa fa qala iqra qala ma ana biqari'in jibril bam ñew def ko ni jangal mu ne ko ah man de duma jang ndax bokul ci sama aada qal yenen ci nena fa aghadani fa khabbani hatta balagha minni al-jahda ina mu japp ma poñama bama san انا ثم ارسلني مبايما فقال اقرا قلت ما انا بقارئ منك جانغال يوني نياارل منك دوما جانغ لا بسما عاد وجابات كو يوني نياارل ما سنالات كو باي وات كو يوني نيتيلي مو جاب كو سنال كو باي كو نيكو جانغال يننتي نيكو لان لاي جانغ منكو اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم حتى بلغ ما لم يعلم فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم ترجف بوادره حتى دخل على خديجة بنت خويلد فقال زملوني زملوني
حتى ذهب عنه الروغ. ثم قال لخديجة: أي خديجة ما لي وأخبرها الخبر؟ قال: لقد قشيت على نفسي. قالت له خديجة: كلا أبشر، والله لا يغزيك الله أبدا، إنك لتصل رحمة وتصدق الحديث وتحمل الكلة وتكسب المعدومة وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت بورقة ابن نوفل ابن عبد الأسد ابن عبد العزة، وهو ابن عم خديجة، وكان امرؤ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني، فكتب من الإنجيل بالعبراني ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمى. فقال له خديجة: أي ابن عم، اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا ناموس الذي أنزل الله على موسى، يا ليتني فيها جزعا، ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجيهم؟ قال: نعم، لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودية، وإن يدركني يومك حيا أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم يلوث ورقة أن توفي وفطر الوحي. زاد البخاري: حتى حزن النبي صلى الله عليه وسلم إلى كذا وكذا. نينا بما خمنتني يننتي بجبر الوحن كلولو لفدم yenenti bi dess fa nak xol bi tiit mu dem ci nak dal di dugg kërëm ni xadi jottu sang leen ma neena yu sang ko bu mu daj mu xawa mel ne lu nelaw tiitangi li dañ bi mu yewoo nak mu ne xadi jottu ragal naa nag sama bopp ndax am na lu ma gis tiit naa ca xadi jottu ni ko déedéet bul tiit jàqal maa ngi giñ ci yàlla ne yàlla du la gàcceel ba faaw ndax yow kuy jokk mbokk nga ci loolu daan ci déggate jokk mbokk dina xetti li doomu aadama ci waxtu tiis yow waxkatu dëgg nga mu ne mu ne ko dangay yanu coonoy nit ñi dangay fàggul ñu ñàkk pour ñu am yow te rankatu gan nga foo fekk xew-xewu dëgg dimbali ko xelam gi ne dal mu tëddaat xadijatu daal di roccee ko dem ci ku ñuy wax warakatu ibnu nawfal ibnu abdul ibnu asad ibnu abdul uzza bàyyi bu ndaw la woon ci xadija nit la woon koo xam ni kii gëmoon na diine yonent yàlla aysa daan na jàng téere yi di ko bind ci abaraniya silmaxa la woon itam nag waaye ko amoon xam-xamu téere la mu warakatu bi nga xamante ni xadijatu nettali na ko ni mbiru yonent bi demee mu ne ko nañ ànt ba mu ñëwee mu ne Mouhamad li nga gis lan la yonent bi nettali ba pare mu ne ko kookoo daan ñëwal Moussa di wàcc ca tawrat ni ko neexoon mu fekk ma fi may dund fekk ma ak sama doole bis ba ñu lay génnee dëkk bii di mag mu ni ko ah ndax waa dëkk bi dañ lay génnee mu ni ko li nga indi ku ko mës a indi ñu génnee la fa nga dëkk yàggul dara waraqatu dal di gaañu yàggul dara waraqatu dal di gaañu kon iqra bismi rabbik sax na ne mooy saar yi nga xam ne moo jëkk a wàcc waa aaya yooyu ay yi ca topp ma nga wàcc ci Abu Jahal ndax Abu Jahal bare alalam moo ko jeyoon ba mu gisoon boppam lool dew lool fekk na bés yonente bi alayhi salatu wasalaam muy julli ca taatu Kaaba ga mu ne maa ngi ñëw dem jëli mbàq gëlem gundëb gi sotti ko ci loosam ñëw ba jub ko teg mbàq gëlem gi ci suuf ni waay damay dem far sax jog gi sama tànk ci loos yu benn yoon mu egg suuf ma kënt kaw ba jigéen wax na loolu moom Abu Jahal far dikk ba jub ko xamatul fu mu nekk mu xool gisu ko mu wàññee ko dem yeneen ci bi ne ah suma laaloon di laqatu fatul malaikatu udwan baada udu malaaka yaa ngi ma sarkale woon bu ma laaloon ñu dagg ko ci fàccir yàlla ñaa araayta alladi yanha abdan ida salla nga gis waa jëne bi Abu Jahal di tere sama jàmm ba ñëwa Mouhamad waxtu muy julli mu naan ko bu mu jullee fii araayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa waaye yow aji tere ji yenent bi su fekkente ni yenent bi salaa sallam ci njub la nekk wala muy digle ragal yàlla itam nga di ko tere rek ni ko doo fi jullee waa loolu foo ko teg araayta in kaana in kadaba wa tawallaa kon doo gis yow aji weddi ji yonent bi te dëdd alam yaalam bi an allaha yara xanaa xamuloon yàlla ngi lay gis
ba nga yawu ci bok kan la jajju len fi re guma de ba in lam yantah bu daytelo wul ci kiefer gog mu nek mom abo jahal la nasra'an dana nu ko dil bin nasiyati ci chambar gam xam ngeen chambar nga ci wala kawari bakkan ci la kawari pokkatan ci la kawari suuf ci la muy nasiya yalla neena fofu lay japp fofu la koy njej bin nasiya nasiya tanena kon dana sonni de ndax mom kat kayb batin khati'atin fan kat la def katu li ñaawla bal yad'una wa wa ba rek na diho wa grand place am ñamay waxtanam bu len way rek sa ndaxu zabaniyata dana wo fukki malaka jurom ñant ye gadda safar kan la jajju len de bu len dew lu xam de la tupihu bu ko top yow muhammad bu bayyi fe julli de wasjud julli ngir yalla su jotal waqtari te nga jege yalla jotal jege yalla su jotal jege yalla dem ko julli dama jena la dana ko su jotal julli jege yalla julli jege yalla wax bu am solo ba ñu dem jima bu saawi بسم الله الرحمن الرحيم نور بن اقرا جانغال يوم محمد وا وا امنا بن برام خام خام بو سي بند بند بو ري نا وا دافني دين الاسلام كيب كو سي مبك جانغ ما وارا غينا نيك سفارات ناخ لم لا وروح القدس في تنزيله جعل القراءه اول الاركان من فانك بي صلى الله عليه وسلم ديك جانغ جبريل ديك كو جانغال موي جانغ new ko julli new ko woru new ko azakal new ko adjal makka daf ko ni dal ikra jangal wa ne ci initiation l'islam fan la taxaw mu ne ci ñetti yef wa bi istawa ruknul hadarati qa'iman bil ilmi wal akhlaq wal iman ci initiation islam ci ñett rek la taxaw ñu ne ban la mu ne xam xam jikko ju rafet gem yaa modou bu ndaw moko don def ci ben tan wa wa bi istawa ruknul hadarati qa'iman bil ilmi wal akhlaq wal iman inna lillahi wa ruhul quds fi tanzilihi ja'ala qira'ata awwal al arkan qad qala iqra bismi rabbika mu'alliman an khatamta al wahyi bil irfan mun yalla bi ni motali wahyi yunus sallallahu alayhi wasallam daf ko ne motali nako ci xam xam wa la bam salam wa mune iqra jangal yow muhammad bismi rabbika fatur baram alladhi bur ba nga xamni khalaq bindina mu bindef yef khalaqal insana mo bind nit min alaqin mu jele ko ci lumbu wa lumbu darat khalaqal insana min alaq niki gut bobu le tokentu mani bobu dagn ko dul set waye lu melne ay tomb yu ndawal nga ci lu melni ay pepp yu ndaw ndawam do xamni do ko meuna gis tank yoro lo xolu kay bu reel wa xolu kay bu reel tok yoyé ci dajja nak ci biir motax esterme bi yalla tuddé ko fi alaq wa tomb tomban yoyé motax mu tuddé ko alaq khalaqal insana min alaq bindé ni nit jëlé ko ci lumbu fatwa ngay at tokent bi kat fatul muna ya ko gisum de waye ay kenn ci biir amna alaq muneti iqra jangal jangali ñaare gi na fedd lu ji jekk ji warabuka sa borom nak al ikram mo gëna tedd luñ koy dendale lu nek al ikram warabuka al ikram alladhi moy bur ba xamne allama xamal ni nit bind bil qalami ci khalima awwal man qatta bi idris ki jikko bind moy idris wa awwal man khata thiyab mo jikko ñaw itam yere wa allama al insana qamalna nit ma lam ya'lam lum khamul won wa moy jang rek di xam lo xamul won wa allama al insana ma lam ya'lam khamal ni nit ke jang lum khamul won mune kala ci deug innal insana amna ci xetu nit yo xamni dal la yabgha way beew lañu de angara ahu bamu gisse bopam istighna muy aji womal ci alal mu doyna ci alal ji wali fi ngam wa am na ñoo xamni seen alal rek lañ doyul defé nañ ñu liñ soxla rek mën nañ ko réglé ñu ko mëne ci adina rek non lañ foggé né rek bo xasse baré ni sa al-akhirah soti waye inna ar-ruj'a wër na ni dol delu dooma adama su jaxé ila rabbika jëm nañ sa borom yow nit wala ila rabbika jëm nañ sa borom yow muhammad gis nga inna ila rabbika ar-ruj'a delu waye nit mu nga jëm sa borom ñu baré dañuy japp né moy bo faato
xeyna moy delu bu mag bi mi fi ci adina la legi bo defé amé soxla jëm ci jëm mëno ci dara da ngay ñew tok ci li dara rek dara sa bop ni ne ji ni ci yalla baba delu nga jamo in ruja delu way nit ila rabbika الذي كثر بي دي ابو جهل ينها موي تري عبد الجام باخ دلي دي محمد اذا صلى بمي جولي جاتات كاب ارا ايت دو خول موم ادي تري جي يوننتي بي ان كان ندم نيك نا موم كوكو موي تري دي محمد على الهدى مو نيك سي نجيبيت مو ديكو تري رك او امر ولا موي ديغل بي تقوى سي رغال يالله دا فاي كونتينير رك ديكو تري دافنا لو نياو دي ارا ايت du xol xolu xamne in kadaba bu fenno yenenti bi wata walla tumudd ban ko gem xana lam ya'lam dafa xamul ni bi anna allah naka yalla yara min koy gis yalla ngoy gis man bu deena yalla kum ni gis na la nga war ko bakkal ni nekkal la jajjulen la in lam yantah ginna ni bu daytelul mom abu jahal baye kefaram ndol la nasra andana nu ko dil bin nasiye ci ay cambargam nasiyatin dirigu metti nak da mom kit ke bi betin ko mana fen lo deg na khafiyatin defkatu lu ñaaw la fal ya dawo na wo nadiye fo wa grand place sen da dawo dana nu wo yebal azbaniyat malaki gadde safar kala jajjulen bu len ko deg lu mo abo jahan la tu ta ko bu ko top yow muhammad bu baye julid wasjud julil sujud ngir yalla waqtarib nga dal di jege ñal suratul qadri maka la wacc wala medina juromi aya la wala jurom ben tudde nagn ko al qadr li anna allah ta'ala yuqaddiru fiha ma yasha min amrihi ila yalla yi natale lepp lu ko sop melni ni ñew ci laytu qadr at mu ñu jublu min amril mawt wal ajal ndiru deye digiye ko wërsegi ku jibal ko nak malaika yi tudde mudabbirat mu dabbirat ken tuti wu ko ko yalla ko tuti fan mu dabbirati amran malaika yi fetantul miru jam yi ñent la ñu jibril mikail asrafil azrail jibril xam ngeen ne mo yor walu xam xam ak walu alkande mikail xam ngeen ne mo yor walu taw ak wërse gi asrafil mo yor walu ngelaw ak wal ci muftaba azrail mo yor walu de wa mu ngi di malaikal mawti malaakam de neki alquran fam nekkon ci lailatul qadr la fa joge ma nga won ci lawul mahfuz ben lailatul qadr ci ben weru gor yalla indi ko ci asaman bi tim adina ni koy wax baytul izza motax mune bismillahir rahmanir rahim inna lil yalla anzalna wache manhu alquran inna lil yalla anzalna wache nanhu alquran wa fan nan ko wache mune fi lailatul qadr gudigu mag gogu ta tedd dafa ma adraka xamala gu mene yow yenenti ma laylatul qadri lan moy laylatul qadri xam nga ko de mo de laylatul qadri khairun mo gen min alf shahrin ci jooni wer dana zalu dana wacc ci guddiga al malaikatu malaika wa ruhu ajibil fiha ci guddiga ni wacc bi inna rabbihim ci sen digalal baram min kulli amrin ci mepp mbir mu yalla dogal ci at ma ñu xam ko liñu ramit ni salamun jamhiya yalla nek ci mbir maamu jappalo la hatta matla al fajr ba fajr faq ñu dal di dem ñibi ben pire nga mu niñ ci del ci wat bur bi ne inna lan yalla anzalna wacce nañu hu al qur'an fi laylatil qadr ci guddi gi muy dogale yi kaw ci atma diko xamal malaika yi dogalam nako bu yag ay ñu fi dara xamal malaika yi mune yenenti wama adraka khamalakum lamma laylatul qadr lan moy guddik dogal ga ba legi wax ko fukat nalaw guddi ga lako wax ak mbaxay wa baye tan ba wax ko ko daf ko ni laylatul qadr khairun mo bi alf shahr ci jooni wer lutax mo natale ko ci jooni wer ñu ne lutax lolu yenenti bi alayhi salatu wassalam mo togon di netti ñent nit ci banu israeel yo xamne dund nañu juroom ñett fukki at yalla fede len ni musu ñoo may yalla mu yahya ak zakaria ak yahya
Zakaria, Caleb, Yusha, Ibn Nun. Ñent ñoon dund nañu juroom ñett fi kat na ñoo may yalla yeneen di baali sallatu wassalam bim ko netele saaba yi di leen ñe yalla ni ko kon nak na leen defal lu ñuy wax payu fu ñen payu payu moy lo xamni li lu bare la waron doon lu diir bu gudd la waron doon nga am ko ci diir bu gatt mu ne leen lu wërte woor modi wéru koor ci la ne dem na ñeet ba yeneen ci ci fukki fan yu mujj ya ci la ne wax xamuñu ko yina fa la ñu yam mu ne leen guddi goga ne dindal ko ngir gëm yalla ak takku tiyaba mo gën jinni waat mata yeneen ci bene man ahya laylatul qadr imanan wa ihtisaban ughfir lahu ma taqaddama min dhanbi ku dundal laylatul qadr ngir gëm yalla ak takku tiyaba ñu baal la mo jitalon lu ne ci bakkar sona aisha ni yonenti bi wa suma dajje won ak laylatul qadr yalla xamal mako gan ñaan la ci wara ñaan mu ne ko bu boba na nga wax ne allahumma innaka afuwun karim tuhibbu al'afwa fa'fu anni allahumma yubur bi innaka ya afuwun jeggene wa kon ni karimun bu teddi tam tuhibbu al'afwa te ya soppal sa bop jeggel fa'fu anni yalla nga ma jeggel bas bo xamal laylatul qadr na nga ci wax lool Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni kon ñaan gogou la yenenti bi jangal soxnam niko boko xamone nang ko ci wax legi nak mu ne ko laylatul qadr bobu mala may legi mo gën juni wer mu gën juni wer juni wer boko fete juroom ñett fukki at lak ñett juroom ñett fukki at yene ñoña dundon nak ak lañ ci amone ñu war leen ñe legi nak payu la taxañ nañ ko ci bi laylatul qadr wa taxay nañ ko ci bi laylatul qadr da yamale woko ci def ni boko gën mune khayrun mo gën min alf shahrin ci juni wer la ci di tektal tanazzalu dana wacc al malaikatu malaika wa ar-ruh ajbil fiha ci gud laylatul qadr bi ibn rabbihim ci fen digal al baram ñu wacc nak min kulli amrin ci bepp mbir mu yalla dogal ci at mo xama ñu xam ko ñi waxit nan salamun jam hiya yalla nek ci at ni wala ci xetu hatta ma bla al fajr ba fajr fek ñu dal di dem nak wa moko gën comparaison la wa waxul ne mom lay tay wa ni moko gën comparaison wa contre jour ni ci ci ñu li dund def mom ak mom moy wa ndax mom lay comparaison mo gën fukki wër wa jooni wa di mo gën fukki wër wa ni waxul ne ben guddi bi moy tay jooni wër ni moko gën wa way neewul moy fay jooni wër الرحمن سورة لم يكن ولا سورة البينة مكلا واتي ولا مدينة ابن عباس عنينا مكلا واتي جيروم نيتي آية ليتم جيروم ينتفكي بابنا النينت نيتي تيميرنا أد جيروم ينتفكي جيروم ينت شحرف بسم الله الرحمن الرحيم سنبرمنا لم يكن نكل الذين غاني nga xamne kafaru dinañ min ahlul kitabi ci yahud ak nasaran min joxante bobu yalla tuddé dina len ni weddi wa yahud ak nasaran ñoo amon téré yalla tuddé dina len fi ñu weddi bur benen lam yakun du nek wala nekul alladheena gañu xamne kafaru dinañ min ahlul kitabi ci ñu ko téré di yahud ak nasaran wal mushrikeena ak way bokale ñoom dal nek ñu mun fakina di way dañ tan ci seen bokale gi hatta ta'tiyahum ba ñewal na leen sax al bayyinatu layu leer ay al hujjatu al wadiha yaani muhammadan sallallahu alayhi wa sallam layu leer woowu kat moy yenen ci bi ataahu bil qur'an dañu leen al qur'an fa bayyana lahum dalalatahum seen reer gi leer na ci ñoom tay wa shirkahum ak seen bokale وما كانوا عليه من الجاهلية أن من نكوان تغرير
ودعاهم مولين محمد لهم إلى الإيمان جنلين تقم فآمنوا فأنقذهم الله من الجهالة فآمنوا فأنقذهم الله من الجهالة سنبرم من الجملين يعلى كتلين كرير أكتام كتين وعينهم دال لم يكن نكل الذين قالوا حمد كفروا ودنين من أهل الكتاب كنين دخون تيري والمشركين أقوي بكالي نكون منفكين دي ويدن تلو شبكالي غاق ريرغ حتى تاتيهم بنيوان من البينة ليو لير ويتخول مبايكو ليو ليرين مواني جي بدل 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 موي موي مبولو مباري نيو نيو من واو من ألا جيب جو بانجي چلاوان ala djio badal na ci mboloma yang ko tibbe ci mboloma lan le arab djio badal a mboloma mu bare ñew ni ñu wangi kenn ngi ci lawol kenn koku moy gëna leral ne la nga ni mbolomu bare ñew ni ki nga joxañ ne fekke won nako te ñewon na ci mboloma la tektal la ci wa layu leer yoyu ban la mu ni rasulul yenen wa inji la muhammad min allah mo jube ci yalla yatlu mu di len jangal tan di len netti suhufan ay tire mutahharatan lil amal tire yo xamni ben mbokale newul ci tire yo xamni soppi nekku ca tire yo xamni cha xamne ku ca tire yo xamni wetal rek ca nek kon rasulun ji badal ci be yi nak wa wa ta mun rasulun dawla min allah bu jube ci yalla yatlu muy jangatal mu di len jangatal suhufan ay tire wala ay xam xam mutahharatan idini label fi ha nek ci tire yoy fi ha nek ci tire yoy kutubun ay atini bin qayyimatun idi way juk qayyimatun ay mustaqimatun ati yoy ne ca nak moy alquran mune wama tafarraqa takliku wul alladheena gañu xamni uutu joxe fa ñeneen alkitaba tire ba takliku wun ci seen gem illa min ba'di ma ja'atuhum mudu gannaaw ba len ñewale albayyinatu la yulair buñu gisee yenen ci gisee alquran ci lañu doona tasaro ñun yow tok na dara yok gëna reero walé ni kon ñun suñu takaliko ci suñu biir ta alquran ñew suñu ñew kon nak duñ mom li ko ma ta barakat takaliko wul ci parisé kon ñaan ma gëm le alladheena utul kitaba gañ ñu joxon alquran ak tawrat ak injil nak tere nur na ci biir alquran illa min ba'di ma ja'atuhum way gëna bu ñu ñewale albayyinatu la ilaha kan ha biñ xamé ni alquran yi deug sunna ci lañ doore jël parisé diko xex dañ doore jël tariikha diko xex ci gan di xex nit mouride di xex ci gan la yeen di xex ñasseen ñasseen di xex ci mom ak ci di xex xadi dara dagal ci dara dagal ci te ku ci nek neewu ci def na mal mom suñu borom ni wama umiru digalu fi digaleefu len ci seen tere ci tawrat ak injil ak alquran illa li ya'budu lidun ni jamu tawiyatan allah yalla lolou digal ñet mo xale suñu mbir mu ñi way selal jamu ba ndax dafa ñel yalla ad dinu dinu deug hunafa ah dinu jude ak jukte mo dinu ibrahima wa yuqimu te nañ taawal as salata julli wa yu'tu te nañ joxe az zakata asak wa dalika lawlu ad dinu qayyim wa ad dinu jude lolou dinu jude pa ñu la fi naari jahannama way nek lañ ko safara wala khalidina mbir mu ñewé beel tax dak fi ya ci bir safara ba ñu lay da gaño ñu fexé ba bokal yalla ba dem safara kum ñam sharul bariyati ñu yest di ñe ci yalla digal leen safara ba raxas leen ñu ñu la yest di ñe wa lay ka gaño hu ñam sharul bariyati ñu yest di ñe gënon ci ñu dem ba yest di ñe wa lu doy waar mune nak innal ladina yarmuna gañu xamni amanu gem nañ wa amilu salihati
te ñu jëf yiw ulay ka gañu ñu xum ñam xeyru bari yeti ñoy gën ci bindé fi kon gëm ak jëf lu baax ci ñoy gëna nit waye di wala jur do ci gëne kenn di wala yar do ci gëne kenn di wé ci sëñ do ci gëne kenn ma dëkk dëkk sang do ci gëne kenn may nobel do ci gëne kenn innal ladina gañu xamni aamalu gëm ñu wa amina salihati te ñu jëf yiw ak ku leen mëna jur ulay ka gañu ñu xum ñam xeyru bari ñax ñu gën ci nit ñi suñu borom ni jazaa'uhum sen pay ñoom ind rabbihim fa sen borom jannatu adnin moy al janna sa jide te jiri di daw min tahtiha ci suba peron ba al anhar ay dakh khalidina bil muñi way deel sax dak fi ha ci bir al janna ji abadan ba faaw wala abadan ci da peto wala abadan ci yalla ngi dund ci yalla dafa jogi borom ye gërem ni allah yalla anhum ci ñoom ci top gën ko top ñene gëri wa rabbi muñi ni gërem ami ci yalla fa lam leen fay dalika ndona ni nak liman ñal na ko xamni khashiy ragal na rabbuhu barama ragal yalla ko yalla ibad wa mashrabi wal makan lak kilkili lak jissati xolal yoy xara kan kan ñu ni lak jissati xolal yam ma ko yam ma sama ben mo sama xat lak kilkili lak jissati lak ghurbati lak kilkili lak jissati lak niyati lak ghurbati wa muwatini wa manzilu lepp lepp rek fu ma nek yepp yak mom baye sama tu ranke ak suma ne sama ke lepp habli idamata suratu zilzila maka la waccu wala medina yoro ñeen ci aya la bes fiñ ci lay jangale ñew na ci hadith bo xamni abdullah ibn abbas moko deg neena yenen ci bi neena idha zilzilati ta'dilu nisf alquran neena idha zilzilati khaji alquran khaji wa neen isa sul sul ci mom la neena mako jamne ba muy yegg khaji alquran moy jamne khaji xam nga khaji alquran moy wax bu ci kaf lan waxin na de lan waxin na alquran da fay jang le tukitel adina ak dekki ak dundu adina dengu bax tukitel adina ak dekki nit mi ci isa sul sul ci mata mu nek xajbi mata mu nek xajbi yeen bi alayhi salatu wassalam wax ni wa qul huwa allah ahad ta'dil thuluth alquran mun qul huwa allah ahad ciaru alquran alquran lan lay jang liman l'islam l'ihsan liman ñu ngi amé ci tawhid qul huwa allah ahad kon ñet yoy qul huwa allah mu ciaru neena wa qul ya ayyuha al-kafirun ta'dilu rubu' al-quran neena qul ya ayyuha al-kafirun rubu' la rubu' moy 4e kaf wa neena moy kaf bi kon sar yoy ñi bëgg jang nek na sar yi ri saru tu ci amul nek bismillahir rahmanir rahim burne idha zulzilat bo xamé ni yëngal leefna al-ardu suuf yengal go xamne da fay taxawal tukitel adina la zulzila ci bo xamne ni yengal lefna al ardu suf zilzalaha limu ton gu tar gogu wa akhrajat tajni al ardu suf afqalaha ay bis bisam mana kunu zaha wa mawtaha fa anqatha ala dhahriha den ci ci newon te den ci nit ñu deñu ci law ñep mu gëkk ko jëlé ko jëlé wa khalat wa al insanu nikinak yefar ta dekki nan malaha lan mo ñeel suuf lu xew ba suuf di genné ñum dencion malaha lan mo ñeel suuf lu xew ba suuf di genné ñum dencion si waram ni yow ma idin kero bo xamé né suuf genné na ñum dencion te moy adina tukki tu hadithu dana net li mom suuf akhbaraha ay khabaram تخبر بما عمل عليها من خير من شر سوف دا نيت لوم ديفون سي كاوام لو نيك كين كو نيك مني ديو مني دوم نانغامي ات نوي نانغامي نوي
dem nga nangami place wax nga nangami kaddu def nga nangam ak nangam sama kaw ci lu bax def nga nangam ak nangam sama kaw ci lu bon mayo may ñu hadith akhbara suñu bëgge xam piri bi xam nañ koy jëlé nañ ci abi hurayra radhiyallahu anhu mu ne qara'a rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-aya yawma idhin tuhaddithu akhbaraha qal atadruna ma akhbaraha قالوا الله ورسوله أعلم قال فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمله على ظهرها تقول عمل يوم كذا وكذا فهذه أخبارها أخرجه الترمذي حديث حسن صحيح أي بي جانغ ينتي بلف كو جانغ لصحابي أتدرون أن خم إن أخبارها لما يخبر سوفيوي ñu ko yalla xamne ko yow ñu ngeen ni xabal na la yeneent bi ne xabaari suuf moo di jaam bu nekk wala ku ñuy